képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. di jël nuyoo beeg siyaar bi yëpp di ko teg ci loxol sëñ Abdou Karim mu jàllale ko ci fi mu mën a dem waaw dafa fekk nag ni comité de pilotage yu journée bi dañu façon yéene mag ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak Serigne Abdoul Aziz mu baax ma ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu ko daan gunge ñu am ci ñoo xam ni ñoom la ñu jukki fas yéene leen a sargal fii ci jataay bi ci kanamu nit ñëpp ñu commencé ko nag ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci tool yi lu mel ni bëkk néegi ñu jàppoon ci ku ñuy wax Alaaji Maawa Sàll mi nga xam ni bëkk néegam la woon yàlla dogal fii ñu toll nii moom mooy chef de village Touba Guy Mbind waaw moom la ñu fas yéene sargal sargal bi nag ci turu Serigne Abdou Karim Serigne Cheikh Aziz moo ko war a jox. waaw Serigne Maawa Sall na ñëw dafa am lu ñu koy jox ci turu jàmbaar de Serigne Abdou Aziz moom Serigne Ba maanaam Maawa ba am ngërëm. jërëjëf Sall sëñ Cheikh sunu baay Maawa gi nii ku xamul ne Serigne Abdou Aziz Ba xam yàlla na fi gën a yàgg waay jàkkaarloo télévision bi jël dëgg ah sëñ Cheikh wuyul sëñ bi. sëñ Cheikh joxal wala dafa day ñëw ne ndax ñaari télévision yi. sëñ Cheikh ñëwee sëñ Cheikh kaay bi académie mi ne nii ak Mbacke Kadior TV. waaw mais li ma ci wax kay du bare mooy sëñ Maawa moom lu ko njabootu sëñ Abdou Aziz defar rek. mérito na ko. ci lim ànd ak sëñ Abdou Aziz ak lim ko liggéeyal. wante ba sëñ Abdou Aziz làqoo ba léegi lépp lu fi toog ak sëñ Abdou Aziz lam jàppe woon sëñ Abdou Aziz noonu la jàppe kenn ci ñun ñi di doomu sëñ Abdou Aziz bu la gisee day mel ne sëñ Abdou Aziz la gis nit dana topp nit mu génn àdduna xaaj na mu changé amaat yeneen jukk waaye sëñ Maawa moom nam meloon ci sëñ Abdou Aziz ba nii ñu may wax ak yow noonu la mel ci njabootu sëñ Abdou Aziz te loolu nag mooy kóllëre te li gën a am solo koo yaakaar ak njabootam bu la wanee gannaaw moom nga ko gën a war a taxawal ndax kenn ku ne boo sañoon boo génnee àdduna sa njaboot dañ lay taxawal moom kóllëre googu am na ko ci digganteem ak sëñ Abdou Aziz ci njabootu sëñ Abdou Aziz gépp itam xam nañ ne kóllëre googu am na moom du dem yomal xew mukk di ak sëñ Abdou Aziz ci ñàkk sàggane ak njabootam waaw loolu daal moom laay am ñett sëñ Karim Abdou Karim mais nag di xalifa bi moom it gërëm na la bu baax a baax sant na la li ci des daal mooy di la ñaanal rek yàlla mbàyyi waat la fi lu yàgg a yàgg nga ànd ak njabootu sëñ Abdou Aziz waaleykum salaam jërëjëf jërëjëf Mbacke suñu xol sedd na bu baax Mbacke macha allah Cheikh Abdou Karim Mbacke ñoo ngi ñaan sa borom tabaraka wa taala mu ko dellu saw fan ak mboolem njaboot gi ak mboolem ñu tedd ñi nga dendal mel na ne njabootu borom Tuubaa yëpp sew na Cheikh Abdou Aziz nag jëmm ju tedd jooje borom ji koy sell yooyee li ñu xam ci moom mu jëf ko si yu dee mën ñu ko wax fii xam naa su ko waxtu may woon danañu wax jëmm yu tedd yi ko seere ak lislaamam ak jubam ak njàmbaaram te ñi ko doon seere ñëpp di borom Tuubaa tàmbale Cheikh Modou Moustapha Mbacké ba ci Cheikh Mamadou Fadal ba ci Cheikh Abdoul Ahad ba ci sëñ Abdou Khadir ba ci sëñ Saliou kenn ku si ne di seere ne taxawaayam ci diine lislaam ak njàmbaaram ak jubam lu ma seere nag 1990 dama koy gàttal rek ndax waxtu bi sëñ Abdou Khadir sëñ Mbacke Faa Jama la yebal si woon si màggalu Mbacke Kajoor benn pano Tabaski sëñ Mbacke Faa Jama ba mu ñëwee dafa wax ne xat-xati jamono de sëñ Abdou Khadir ne moo teew mu teew fi ne kon mooy teewal boppam nee na
sëñ Abdou Aziz mi day seen magante néew na lool nee na lépp lu suñu borom digle rek ma nga ca loolee nee sama digganteeg moom nag dañuy ànd rek lu ma nekk ñu bokk sa nekk lu mu nekk ma bokk ñu bokk sa nekk loolu sëñ Abdou Khadir waxoon booba di bég nañu lool xol yi sedd na lool waaye moom dafa mu waxe woon ba mu agsee waa bar sax dañoo bég waaye nun day jàq nañu lool ci su fi di dem ana luy loola altine lañu ma jël sëñ Abdou Khadir talaata mu woo njabootu Cheikh Abdoul Aziz sëñ Modou Moustapha woo njabootu sëñ Baara dem jébbal boppam sëñ Saliou borom Touba sëñ Saliou jébbal ko njaboot gi ndeysaan ne ko njaboot gaa ngi nii Mbàkke sëñ Cheikh Matulé mi du mos a ci man loolu ko sëñ Cheikh Matulé mi mos a ci man ñaanal ñu te ñaanal ko li mu war a liggéey lépp mu liggéey bët si di àllarba mu woo ma ne ana Abdou Majid ma woo ko mu ñëw ñu siyaare ko sëñ Modou Mbacke dem siyaare ko sëñ Soyibu ñëw siyaare ko sëñ Moustapha bët si di alxames bu daal di waaj fi wajur wu tedd ba sëñ Modou Moustapha Mbacke moo ko taxaw ko ñaanal lam ko seeral de doy na sëkk nee ko dul maamam day gënoo ko jege ku tedd ka la ilaha illallah Cheikh Abdoul Aziz kew kenn la jërëjëf si Mbacke ñu ngi sunu xol seet na jërëjëf barkala macha allah maa ngoon ci oto ba ndax jumaada lañ jóge woon ndax jumaada lañu jógee jëm si Touba jëm si Touba kon nag liggéey rek moom moo am solo ci nit kon nga xam ne liggéey rek am solo yàlla na sunu borom yokk say xéewal yàlla na sunu borom yokk si xéewal te gën a guddal fan wi gën a guddal saw fan lépp loo xam ne nii murit am na ko ci lépp lu murit am ci kër sëriñam rek yàlla na ko sëriñ yàlla bu ci kenn për yàlla amiin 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 ndeysaan macha allah alaaji Daam Sarr ndeysaan lii mooy compagnonnage sincère ba sincérité macha c'est un grand mot génn nañu àdduna mais duñ leen xaar. ñoom génn nañu àdduna ñële waaye tabaraka nun nag am fi yàgg loolu sax dëgg yàlla jërëjëf Mbacke sëñ Bassirou bu jege waaw ñëpp teew ñëpp ñëw mën ngay baara li nga baara mën na sax tubaab asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf